développé réew la bay ci liy dundal réew la bay ci yuy joxe xaalis la barki démb ñaari xale dañu ñëw ca kër ga bi ñëwee ñu indi ma ñaari xaal mu ne ma xaal yi yow yaa ko moom ma lu tax mu ne da nga wax ca tey ba ne nañ dem seeti suñ suuf si lu mu ñu dencal nañ dem seeti suñ suuf si lu mu ñu dencal mu ne man jàngalekat la français ci école kii ne man jàngalekat français laa ci jàngalekati arabe laa ci école bi waaye vacances dafa ñëw ñu ne nañ dem seeti loolu maa ngi doon wax lan la ñu dem def toolu xaal gis nga juuru xaal bële ñoo ko moom dañ ci indi benn pour may la ko ma ne ko bu ngeen laajee seen suuf mu jox leen bu ngeen laajee seen suuf mu jox leen parce que loolu la mais bu ngeen laajul seen suuf ba pare bëgg foog ne mbir yi immigration de Kaolack à Dakar de Dakar à Italie dinañu jox solution vraiment dañuy jox solution Macron nee na la solution est dans vos mains vous les Africains loolu la Macron wax donc bon nañ ut solution te buñ ko yaakaar yi ci biti bon dinañ ko yaakaar ci biti parce que loolu la noonu la yàlla bindee àddina mais nañ jéem itam ba nga xam ne ndimbal bu ñëwee fekk ci loxo borom loxo borom su ko defee ñun amaguñ industrie bu kawe industrie bu ndaw lañ am matagu du sax indi amuñ sax ñun suñu développement lañ waaye luñ gën a am ci suñu bopp yëpp mooy am nañ suuf su yaatoo yaatu am nañ ndox pourquoi suñu xale yi duñ leen jéem a politiciens yi duñ leen jéem